Word of the day. Word of the day. Also meaning in addition to. Voilà, leçon tey bi mu ngi tudd word of the day maanaam baatu bis bi c'est-à-dire dama choisir benn mot en fait joxe définition bi andi ko ci ay phrase so word of the day mooy baatu bis bi quoi donc maanaam mot jour bi tey maa ngi indi baat bi naan also mooy itam mooy li ñuy wax ci français aussi so meaning in addition to so in addition mooy aussi mooy to également ñoom ñaar ñoo bokk li ñu tekki ok examples I speak French. I also speak English and Arabic. damay wax français damay wax itam anglais ak arab I speak French. I also speak English and Arabic. Umi, Sheikh and Modou were at the meeting. Dam was also there. mooy Umi, Cheikh ak Modou ña nga woon ca ndaje ma wala ña nga woon ca réunion ba. Dam was also there. Dam itam ma nga fa woon. Dam itam ma nga fa woon. Youssou Ndour speaks not only French but also English. mooy Youssou Ndour du rek not only mooy du rek français donc lay wax wante itam anglais c'est-à-dire Youssou Ndour du rek français rek lay làkk wante day làkk anglais aussi. Youssou Ndour speaks not only French but also English. léegi mën nga koo jaare ci beneen tournure nga ni not only does Youssou Ndour speaks French he also speaks English. du rek Youssou Ndour français lay wax wante itam dafay wax anglais ok en français mooy non seulement Youssou Ndour parle donc le français mais aussi il parle l'anglais ou bien il parle l'anglais aussi. So not only does Youssou Ndour speaks French he also speaks English. bu dee ba nag dañ Youssou Ndour speaks not only French but also English. Okay, I want to go abroad. I want to go abroad. Abroad mooy étranger mooy bitim réew. I want to go abroad mooy je veux aller à l'étranger ou bien je veux partir à l'étranger dama bëgg dem bitim réew. nga ne I am also thinking of going to the United States of America. I am also thinking of going to the United States of America. nga ne may itam maa ngi xalaat daal pour dem États-Unis d'Amérique ok. I want to go abroad dama bëgg dem bitim réew. I am also thinking of going to the United States of America. The United States of America mooy les États-Unis d'Amérique ok. Thank you.